Mandiaye ndeysaan nit ku baax Mandiaye gis nañ ne tu es abattu. Mandiaye lu waral nga gàddu say dàll génne ak tànku nen. sant yàlla rek adduna jeex na ba noppi sant yàlla rek yàlla na ñëpp am jàmm. soo amoon message booy lancé lan lay doon parce que xam nañ ne instant yii nii mënoo wax affaire yi touché na la ndeysaan dañ lay masawu soo amoon message boo xam ne lan lay doon bi ngay lancé. li muy lancé mooy que xanaa ñu bëggante rek ñu bokk ndey bokk bàyyi nga xam ne àdduna yàggul. waaw àdduna yàggul. àdduna yàggul. ñu fay ñëw rek pour waaw mu metti après ñu ñëpp dem. yàlla na yéex waaw yal na ko yàlla xaare àjjana yi gën a kawe suñu mag la bu baax. dëgg yàlla bi may mujj Sen TV di def bande annonce fay ma dërëm waaw fay ma 1 franc vraiment moom moo def lépp te kenn musu ko yëg. maa ngi koy doog a wax tey yal na ko yàlla xaare àjjana jërëjëf. fekk mel nii noo ko mën a jàngatee ñàkk sa mag. waaw ni ma koy jàngatee mooy que yàlla moom lu mu bëgg rek jàmm mënu si dara. waaw moo ñu fi indi woon mooy bu ko neexee mu jëlaat ni loolu kese la waaw ñu ko ñaanal rek waaw bu dee yàlla xol lay fay moom fa mu dem du ragal dara jërëjëf. lu mel ni li ñuy xaar suba incha allah ci Wally Ballago Seck nan la ko artistiquement du noonu loo xam te ne du arrêté famille bi. waaw Wally moom xam ngeen ni moom nag mooy Ibrahima noonu la ko yàlla bindee waaw yaakaar naa ni lu ñëw rek moom mooy taaw. te njiit moom boo jiitoo lépp nga war a dékku. loolu kese la waaw day dékku rek waaw day na dékku rek ak lu mën a xew ak lu mën a am waaw loolu kese la. Mandiaye mën nañoo xam seen relation yi ñaan nan la demee woon. kan yaa ak sa mag ji nga xamante ne moo fi ñàkk bakkanam. relation yu bien la rek yu bien waaw mooy suñu mag nee naa la bi may mujj Sen TV di def sama bande annonce fay ma 1 franc te wax dëgg yàlla waroon naa fay lu bari. mais dañu ma bu ko wax kenn mag yow kese ak yàlla nit nag bu fi nekkul nga seddal ko rafet na jërëjëf. ana tey ban souvenir moo la gën a manqué si moom tey. souvenir waaw moom yi xam nga moom sax moom daal doo ko gis. waaw nit la ko xamante ne amul taxawaalukaay fenn vraiment waaw. merci beaucoup.